ami téléspectateur yu Mourides 24 TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar te it di leen jox seen wàccuwaay di am mbégte nag jàkkaarloo ak yenn ngir dégtal leen seen émission bi ñu duppee conseil des ministres en wolof. Conseil des ministres nag en wolof ne woon nañ leen mooy émission bi nga xamante ne ni fi la ñuy faram-fàccee lépp loo xamante ne ni dafa tukkeekoo ca jataay bi nga xamante ne ni njiitu réew mi Macky Sall daf koy faral di am ak ay jëwrinam. Jataay bi nag newoon naa leen duma ci wet benn yoon ndax ginnaaw yéen ñi nga xamante ne nii yéen a ñuy seetaan dama ci feggoo ak sama naataango sëñ Jili ñu ngi lay ziar. jërëjëf soxna Anna ñu ngi lay nuyu bu baax di la delloo ziar bi di ziar internet téléspectateur Mourides 24 yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di am mbégte jàkkaarloo waat ak yéen fii tey nar a ñëw ngir ak yéen ci li nga xamante ne mooy comme ni ko soxna Anna waxee conseil des ministres en wolof mu nar a nekk jotaay boo xamante ne moo leen nar a faram-fàcceel bépp xibaar boo xamante ne dafay tukkee ci jotaay boobu ñuy amal ci ay bés bu nekk njiitu réew mi di ko ànd ak jëwriñ ñi nga xamante ne ñoom lañ dénk lenn ci doxinu réew mi ngir ñu mën a saytu bu baax a baax yenn décision yoo xamante ne dafay jëm ci doxinu réew mi soxna Anna. alors sëñ Jili jotaay boobee nag nga xam ni moo di conseil des ministres ñu doon ko amal ci àllarba ji ñu génn yemoo ak fukki fan ak ñett ci weeru avril. njiitu réew mi kàdduy ndokkale ak baalu ak la ko rek daal day tijjee jëme ko ci communauté chrétienne bi nga xamante ne ni daanaka jeexal nañu seen ab koor bay dugg ci li ñuy woowee feetu Pâques ginnaaw gi nag son excellence monsieur le président de la république Macky Sall dellu si na ci ndaje mi nga xamante ne ni jotoon na ko amal jamono yëli ñu génn digganteem ak ndongo yi nekk ca université ya ca noonee nag muy gërëm ki nga xamante ne ni mooy jëwrin ji yor wàllu enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation ak képp koo xamante ne ni dugal nga sab loxo ca liggéey boobee ba ñu mën ko amal ci anam yu mucc ayib moo xam ngay étudiant recteur wala sax ngay ab partenaire ba mu ca noppee nag njiitu réew mi di sàkku ci ministre de l'enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation mu dal day rek jëfee ci ni mu gën a gaawee fukki dogal ak ñett yi nga xam ni jotoon na ko jël ca boobu lépp jotaay ya ginnaaw ba mbooloo mooy doole Macky Sall dal di nay porox ndollu ci jataayu conseil des ministres boobee ngir xamal jëwriñ bi yor wàllu njàngale mu kawe mi ni ko li may xaar ci yow rek mooy nga lëkkaloo ak sa naataango bi yor wàllu finance ak budget ngir rek mu dal di lay jébbal koppar yi nga xamante ne ni daa ko yittewoo pour àggale wala sax nga tabax ay infrastructure pédagogique ak sociale ngir nekkinu étudiants yi dal day gën a ñoŋ li ma bëgg ci atub ren mooy rek ñu door liggéey bi ñuy woowee classe préparatoire ñeel daara yu mag yi dooleel itam institut supérieur d'enseignement professionnel di bërëb ya ñuy tàggatee ndaw yi ci wàllu métier du samay kàddu njiitu réew mi moo ni waxee ndax ginnaaw gi nag bi mu paree ca loolu rek daal dinay teg ni yokkute ba ñu bëgg ci njàng bi mënee su koo am lu dul dañoo jox gëdd li nga xamante ne ni mooy enseignement supérieur ci kàllaamay arab ca noone nag muy xamle ni képp koo xam ni da nga caa am ay lijaasa sab xel mën naa dal ndax ci seen ak wàll ñoom ñi fare ci gouvernement bi daañu def seen kéem kattan ba yombalal leen seen ab insertion socio-économique. ba tey sëñ Jili ca boobu lépp ndaje ba mu doon amal ak jëwriñ yi sekk gouvernement bu Sénégal son excellence monsieur le président de la république dal dinay rek xamal ay ministre am ne amaloon na fële ca diwaanu Kolda ab ndaje ak ndaw ya fay yeewoo penc boobee nag ñu duppee jokkoo ak Macky ab jotaay la boo xamante ne ni waxtaan la bu njiitu réew mi di faral di am digganteem moom ak ndaw yi ca gox ba rawatina ca foofe ca Kolda foofu nag ba mu fa demee askan wa daal dinañuy profito ngir yebbi seeni boolu jàmbat ginnaaw gi ba mu leen dégloo ba xam seeni jafe-jafe ya nga xamante ne ni moom la ñuy dund Macky Sall jox na ndigal bépp ministre boo xamante ne ni da ngay yeewoo ca gox boobee rek nga daal di sóob sab loxo ca la nga xamante ne ni mooy seeni jàngoro nga jéem koo saafara te tamit ñu jéem a xool nu ñuy defee nu ñuy organiser woo ba jéem a defaraat taliya tabax fa ay bërëbu fajukaay ay école
nas itam ay pexe ba rek béykat ya fa nekk mën di amal seen ab liggéey ci anam yu jaar yoon. Bu loolu jàllee itam mu ngay sàkku ci ministre ya nga xamante ne ni ñoo teg ay stratégie yuy tax ñu wattu kaaraange askan wa xeex itam li ñuy woowee daay di tàkk-tàkk yi faral di am ci àll bi. bokk na ci bëgg-bëgg njiitu réew mi mu boole jeunesse su Kolda ci programme mu xëyu ndaw ñi ba kenn ku ci nekk ci ñoom rek dal day am ci loo xamante ne ni ca ngay jàpp. ci lu soxal développement bu région de Kolda son excellence dal dinay woo ministre bi yor wàllu collectivité territoriale développement ak aménagement des territoires mu lëkkaloo ak bépp naataangoom boo xamante ne ni àndoon na ak moom ci liggéeyu plan d'action d'urgence bu développement de Kolda si la période de 2022 à 2024 ngir rek ñu dal day àggale boobu le programme ci ni mu gën a gaawee sëñ ji li ñu débbal la kàddu gi rek nga dal day wëyal. jërëjëf soxna Anna comme noonu nga ko waxee ginnaaw point yooyu nga xamante ni daal di nga koy faram-fàcce bokk na ci yeneen point yoo xamante ne monsieur le président de la république moom njiitu réew mi daal dina ko yëkkati ci conseil des ministres boobu ñu doon amal bokk na ci lu ci mel ni modernisation du secteur élevage maanaam li nga xamante ne bëgg nañu jooyante ko ci sàmm gi ba mu mën a dëppoog li ba mu mën a gën a dëppoog li nga xamante ne mooy politique am bi muy amal ci wàllum sàmm gi ngir mu gën a mën dëppoo ak jamono mi ngi sàkku ci jëwriñ ji nga xamante ne moo yor wàllum sàmm gi ngir ñu fexe bay mën a amal ay yoon yoo xamante ni dinañ fa mën di fexe ba jur gi ñu leen fay awale te du yàq dara ci li nga xamante ni mooy wàllum culture bi. ndaxte di ngay faral di gis ni sunu mbokk séeréer yi di wax ni sunu mbokk tukkulóor yi dañooy ruur seeni tool yi ngir saafara loolu nag monsieur le président de la république ci biir conseil des ministres bi daal dinay sàkku ñu fexe ba wut ay yoon yoo xamante ni dinañ fa mën di fa awale jur gi te du yàq dara ci li nga xamante ne mooy mbay mi ba tey ci jëmale wàllum sàmm gi kanam moom njiitu réew mi daal dinay sàkku ci jëwriñ ji nga xamante ne moom lañ dénk wàllum sàmm gi ngir mën a fexe ba angaar yooyu nga xamante ne dañ koy faral di amal di fa yaral jur gi ñu gën ko mën a yaatal ba mën ko mën a dooleel ba lii ñuy wax modernisation boobu ci secteur élevage bi gën a daal di gën a mën a jëm kanam. soxna Anna ba tey ci point yi nga xamante ne daal dina ko yëkkati bokk na ci lu jëm ci wàllum jënd ak jaay fii ci sunum réew ñu koy woowee commerce waaye rawatina ñi ñuy woowee ay marchand ambulant ginnaaw bi nga xamante ne nekk na secteur boo xamante ni dañ fay faral di nemmeeku ay yëngu-yëngu entre jaaykat yi ak jëwriñ yi nga xamante ne ñoom ñooy yore wàllum woowu ñoom ñoo yore lu jëm ci wàllu woowu moom njiitu réew mi daal ci jëwriñ ji nga xamante ne moom lañ dénk wàllum commerce mu lëkkaloo ak ki nga xamante ne mooy jëwriñ ji nga xamante ne moom lañ dénk ministre des collectivités territoriales et de la transformation informelle du secteur informel ngir ñu ànd ak li nga xamante ne ñooy maire yi ñu dénk wàllum gox yeeg goxaat yi ak association des marchands ambulants yi mën a amal benn waxtaan boo xamante ne dinañ ci mën a trouver ay solution ngir ñu mën a taxaw ñooñu nga xamante ne ñooy marchands ambulants yi seen jàmbat yi nga xamante ne ñu ngi koy amal te du lenn lu dul ñu wutal leen ay bërëb yoo xamante ne dinañ fa mën di amalee seenu jaay ci anam boo xamante ne dina dëppoo ak li nga xamante ne mooy doxinu réew mi ndaxte dinañ di faral di seetlu te ñi nga xamante ne ñooy marchand ambulant yi dañuy jàpp ne fenn fi ñuy amalee seenu njaay day nekk loo xamante ne dafay encombré yenn ci bien public yi loolu ba tax na moom njiitu réew mi daal dinay sàkku ci jëwriñ ji nga xamante ne moo yor wàllu woowee ngir ñu amal ci ay waxtaan ba mën a trouver ay solution waaye nag sàkku na ci ñoom tamit ñu wutal leen ay bërëb yoo xamante ne ci Dakar ak lu ko wër mu nekk ay bërëb yoo xamante ne dafay ànd ak sécurité waaye tamit njaay ma dana fa demee comme ni ñu ko bëggee dina nekk bërëb boo xamante ne dina accessible ci clients yi waaye tamit dina accessible ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaaykat yi ba lépp luñ ci yaakaar dinañ ko ca mën a am comme ni ñu ko bëggee soxna Anna. ba tey mu àddu ci point boo xamante ne ñu ëpp ci Sénégalais yi doon nañ ko ci doon xaar muy lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram ginnaaw jéyee ji nga xamante ne daal dinay am ci ay bés gi ñu génn fële ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye ginnaaw bi nga xamante ne soxna soosi di Astou Sokhna doon na mucc daal di fay jaare ñàkk bakkanam moom njiitu réew mi ci conseil des ministres bi ñu génn daal dina yëkkati ay kaddu daal di koy jëmale ca mbir moomee daal dinay sàkku ci jëwriñ ji nga xamante ne moom la ñu dénk wér-gu-yaram fii ci biir réew mu di Abdoulaye Diouf Sarr ngir mu daal di
gën a mën a fexe ba gën ñooy doxinu hôpitaux yi fi doxinu suñu hôpitaux yi waaye tamit sàkku na ci moom jëwriñ jooju ngir mu daal di fexe ba hôpital yi daal di moom am ay juutukaay yoo xamante ne dañu koy mën di soxla ngir mën a amal seenum pàcc ci ni mu waree waaye sàkku na tamit ci njiitu réew mi ba tey juutukaay yooyu nga xamante ne hôpitaux yi dañu koy soxla mu nekk ay juutukaay yoo xamante ne dina dëppoo ak jamono maanaam loolu ñuy woowee ay matériel de dernière génération moom la njiitu réew mi sàkku ci jëwriñ ji ngir mu fexe ba hôpital bu nekk ñu daal fay mën a yóbbu ay juutukaay yu bees waaye tamit ginnaaw juutukaay yooyu bu ñu ko fa yóbboo bokk na ci li mu sàkku ci jëwriñ ji moom njiitu réew mi mooy que ni ñu fexe ba juutukaay yooyu bis bu jàppandee ci hôpitaux yi ñu saytu seenu sàmm ñu sàmm ko bu baax a baax toppatoo gi ñu veillé ci bu baax a baax ba nga xamante ne dinañ ko mën a jariñoo ci anam yi ñu ko bëggee te ñëpp dinañ ci mën a gis seen bopp waaye ba tey pour ndar képp point boobu noonu moom njiitu réew mi daal dinay addu tamit ci li nga xamante ne mooy mal prise en charge bi nga xamante ne dañ koy faral di joytu ñenn ci way tawat yi di ko joytu ci ñi nga xamante ne ñooy médecins yi ci hôpitaux yi moom njiitu réew mi daal dina ci yëkkati ay kàddu daal di sant ki nga xamante ne mooy jëwriñ bi yor wàllum wér-gu-yaram fii ci sunum réew di Abdoulaye Diouf Sarr ngir mu fexe ba ñu gën a améliorer li nga xamante ne mooy am ci entre médecins yi ak ñi nga xamante ne ñooy way tawat yi ba toppatoo gi nga xamante ne mooy am ci seen diggante ñu di ko amalee ci anam bi mu waree soxna Anna bokk na ci li nga xamante ne daanaka moo ndar képp loolee nga xamante ni moo di jataay boobu ñuy amal fële ca conseil des ministres bi soxna Anna. loolee nag sëñ ji li ci ab tënk moo nekkoon li nga xamante ne nii tukkeekoon fële ca jotaay ba Macky Sall njiitu réew mi doon amal digganteem ak jëwriñ ñi nga xamante ne nii ñoo sekk gouvernement bu Sénégal sëñ ji li bu fekkee amoo leneen loo ci teg rek ñu daal di tàggatoo. waaw soxna Anna xanaa suñu insisté waat ci point bi nga xamante ne wax nañ ko sànq moo jëm ci li ñuy wax wàllu wér-gu-yaram muy ki nga xamante ne mooy Asu Soxna ginnaaw ba mu ñàkkee bakkanam ci mucc googu nga xamante ne doon na ko am fële ci hôpital Abdou Sakhir Mbaye xëy na ñu bari doon nañ xaar njiitu réew mi mu ñëw àddu ci waaye mu indi ci ay mesures gis nañ ni daal dina ci àddu soññee ki nga xamante ne mooy ministre de la santé et de l'action sociale ngir ñu mën a taxawuwaat li nga xamante ne mooy maladies yi ci hôpital yi niñ leen di taxawoo ñu gën ko mën a saytuwaat waaye tamit jutukaay yi ñu leen di fajee ñu gën a mën a fexe ba mu gën a jàppandi bu baax a baax nekk ay jutukaay yu mucc ay loolu yaakaar naa bokk na ci loo xamante ne sénégalais yi doon nañ xaar mu àddu ci donte ne liñ doon xaar dëgg si moom xëy na àdduwu ci comme ni ko sénégalais yi doon xaaree soxna Anna. loolee nag mu nekk loo xamante ne nii àdduna bi ñëpp ñaawlu nañ ko ndegam nag njiitu réew mi jël na si ay dogal rek dañuy rek daal di toog jéem a xaar ba xam fan la wànnent di mujjee ak ay gëttam fii nag ak boobu ñu rek daal di jéem a tàggatoo ak mbokku téléspectateurs yi jox leen dig daje beneen aljuma ci beneen numéro seen émission conseil des ministres en wolof. jërëjëf soxna Anna comme noonu ko waxee ñu ngi xam naa fii la ñuy yëkkatee jataay bi di leen jox rendez-vous comme ni ko soxna Anna waxee beneen vendredi ci émission bi nga xamante ne mooy conseil des ministres en wolof ngeen jàpp ni bépp xibaar boo xamante ne rek day bàyyi ko foofu ci jataay boobu incha allahu rabbi man ak sama naatangoo soxna Anna ajjuma yu jot dinañ teew fii ci Mouride 24 daal di leen koy dëgtal ba ngeen mën a xam bu baax a baax yan dogal moo jógee foofu ca jataay boobu ci njiitu réew mi jëm ci ñi nga xamante ne ñooy ay ministre am ngir ñu gën a mën a saytuwaat li nga xamante ne mooy doxalinu réew mi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox rendez-vous beneen vendredi incha allah jërë ngeen jëf